salaamaaleykum dañ leen jàmm ci Vidéo TV te dañ leen di wan naka ngeen di télécharger WhatsApp ci seen ordinateur c'est parti. donc pour que ngeen télécharger WhatsApp nga xam ne da ngeen koy mën a utiliser seen ordinateur ngeen mën ko utiliser aussi ci seen téléphone en même temps mën ngeen ñëw fii ci barre de recherche bi ngeen bind par exemple fii nii ngeen bind WhatsApp da ngeen di gis ñu indi leen fii nii par exemple WhatsApp desktop mu ngi nii ci kaw mooy pour nga xamante ne pour seen ci seen biir ordinateur ngeen koy def da ngeen cliquer bii nii. mën ngeen ñëw aussi ci barre de recherche bi ngeen def point c'est la même chose boo leen cliquer go to download ngeen daal di choisir si ban langue ngeen bëgg donc fii ngeen choisir ban langue ngeen bëgg télécharger application bi fii ni par exemple pour ñi nekk Sénégal certainement xam naa ni en français lañ koy bëgg a def donc ngeen xool français fu mu nekk Dutch English espagnol français mu ngi nii. donc pour ñi nga xamante ne Sénégal lañ nekk certainement donc France la ñuy xool donc da ngeen ñëw fii français ngeen daal di cliquer français mais man anglais laa koy bàyyi donc ngeen cliquer fii sur download for Windows cliquer sur run mu ngi nii di télécharger donc mu ngi nii. te leen di jox barcode bi nii day ubbeeku après mu jox leen benn barcode donc gis ngeen barcode bi mu ngi nii donc léegi da ngeen di scanner da ngeen di jël seen téléphone ngeen ubbi seen WhatsApp ngeen daal di comme ni ñu ko waxee da ngeen dem menu ngeen dem ci paramètres après ngeen daal di dem ngeen sélectionner WhatsApp web. su boobaa ngeen daal di scanner barcode bii nii donc dañ koy def sama téléphone après. donc léegi ñu ngi ci sama téléphone donc da ngeen dem ci WhatsApp ngeen daal di cliquer sur ci ñetti toq yi ci kaw ñetti toq yi nii bu nekkee Samsung ngeen yor da ngeen di gis fii ñu bind WhatsApp web ngeen daal di cliquer sur WhatsApp web donc waaw dama sélectionné sama beneen ordinateur donc dafa foog ma daal di déconnecté ci sama beneen ordinateur bi su boobaa dañ leen di jox lii nii ngeen daal di koy ngeen daal di scanner barcode bi ci ordinateur bi directement donc dina connecté aussi seen ordinateur donc voilà gis ngeen fii sama message yi ma jot yëpp da ngeen ko fii gis. mën ngeen xool aussi ay statut seeni statut mën ngeen ko fi xool. boo leen yoree question posé leen ko ci commentaire yi wala ngeen dem si suñu page Facebook ngeen posé ko fa dañuy def tout pour que ñu répondre seen question le plus rapidement possible. ñu ngi leen di remercier bu baax a baax ñu gisee ci beneen vidéo asalaamaaleykum.